tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan kàddu xale yaay kaam présenté la kii sama kepp kaam présenté la ko Ami la tudd Ami. lay la waaye yow képp lan waaye yow sax tey Ibou lu tax tey jàngi woo yow te yow sax ki nga àndal mag la kii moom ñaata at la am sax. kii Ami ay 25 ans 26 ans yooyu lay am. waaye léegi yow nag ñaata at nga am yow. man 10 ans laa am. waaye yow léegi nag kii nag man la jur nga naan lii sa képp la kii nga xam ne bu doon bëy taaw loola moom mooy nekk sa képp yow. see yaay xoola kii sama kepp la quoi man li ngay wax nii yëpp waxuma ko man xam naa yow genre mère yi nga ndara doon mais mère yoo xam ne seen doom yi mu indee jabar si kër gi ñu koy sonal affaire yooyu man kii sama kepp la mu neex la sama kepp la mu naqadi la sama kepp la nga bëgg ko sama kepp la nga bañ ko sama kepp la yaay xoola dama bëgg nga respecté sama kepp ndax sama kepp gi mooy nekk sama jabar quoi. jabaru lan yow nga xamante ni takkal naa la sagar bu yàgg sa doomu bàjjen kumba laa la takkal. ya man sama yaay mi moom ku muy fontoo nii ki yow koy takk sagar tekkil man ma takk sagar man ci kii laay takk ceen Ami mii waaw Ami moom bu la neexee nga takkal ma si moom seen tax nag sa wax ji lan la yaay ndax mu gën a gaaw bu soir dama dem tribunal ma yokk samay at ma defee jugement ma yokk samay at pour ma tolloog Ami at ma mën ko takk bi mën a gaaw. dama ni nga jàng sa jàng bi ba mu jeex yow amagoo lu dul fukki at Ami yow boo gisee keneen bay boo nga dem sa yoon kii xale bu ndaw la juddoogul sax di ngeen di bëgg a góor torop. ay jàng bi pour lan la pour liggéey waaw yow yaa ngi liggéey kay yaa ngi may jox añ te ma jox ndékki kay kon kay jartul may jàng bi kay garaawul. TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale